final poids lourd diggante Jam Terry bu Njanjaay Olof Ndiol ne Soum. Jam Terry bu Njanjaay Olof Ndiol ne Soum aca Jam Terry moo ñu woon ginnaaw Ndiol ne Soum moom lañ jàkkaarloo aca arbitre bi ndeysaan di Ousmane Ndiol ne Soum ba andoona yee den refu Jam Terry bu Njanjaay Olof final bi nar na gaaw waaw aca ndeysaan di bëgge waa Soum rawatina sama doom day Fodé Diom borom Soum bëgge naa ko siyaar naa ko waaw koni aca di bëgge waa Njanjaay Olof Seydou Diouf bëgge naa la siyaar naa la Mbay Touré waaw Jam Terry moo ñu woon ginnaaw Ndiol ne Soum lañ jàkkaarloo moo tent bopp bi ndeysaan Ndiol ne Soum Modou Jam Terry ca final ba Modou Jam Terry jàpp na de Modou Jam Terry jàpp na ngemb ba Jam Terry Ndiol ne Soum Jam Terry Ndiol ne Soum Jam Terry jàpp na ko Ndiol ne Soum Jam Terry Ndiol ne Soum Jam Terry daan na ko Modou Jam Terry bu Njanjaay Olof daan na Ndiol ne Soum jël na lambu ja